te mbiri sëñ Fall nar a demee nii. atte li prévoir na yu mel nii. parce que prévoir na yu mel nit ñi bu leen jaralee lii dëgg da ngay bàyyi mu jàll. nga seet dan wet ngay jaar ngir teg koy daal ñoo xam ne teg nga koy daal. waaye daal en tout cas moom day politique damay politique 2024 lañ jëm te xam nañ nit ñi moom lañ àndal. te nit ñi moom lañ àndal mooy lim leen wax ak dëgg tax ñu ne ko li tax ngay wax nit ñi dëgg. li tax ngay yee nit ñi li tax nit ñi da xam la xew. sëñ Fall nit woo na ma ne ma damaa bëggoon a dem ci mbënd mi waaye bi ma dégloo Ousmane Sonko. li mu wax ca laa ko bàyyi. toog di ko xaar ma am yaakaar ci réew mi. waaw xam nga yaakaar yu mel noonu bu dajee yow boo amul sa spécialiste suñu wax la dañ la war a wax. lu may nga am sa ay manipulateur ñu ne ci télé ak rajo yi di nga defee ne yow atteindre nga objectif bu du dëgg. effectivement parce que rajo bi tey jii man suba ba waxtu une heure ñoom lay déglu xam nga loolu ma leen déglu. bëgg a xam ñi ci nekk yan discours la ñuy porté. danaa tudd turam professeur Mbaye Thiam. ne professeur war naa toog ci ITV ci benn télé. benn rajo nu ñu koy waxee. rajo di porte discours yi muy porté. defe ne niveau am ak xam-xamam may na ko moom muy wax ak nit ñi di leen nax. yan façon discours. mooy voilà. Ousmane Sonko li muy def nii saaru xaru la. li muy def nii jëru ko wala du dara dafa war a ñëw dem wuy ji justice. défier loi la. waaw bu justice waxee. ne du moom bu fekkee du moom boo demee justice xam ne du moom mu dem yoonam bu dee yow du yow. xam nga xoolal waxee naa fekk yooyu. moom mu wóor péng ne du moom wér na ko. docteur nee na ko du yow. waaw xam nga. mboolem témoin yëpp ne ko du yow. yow nga doon magam jëmm toog ci rajo ba bëgg gëmal nit ñi ay gone yu ndaw nga war a nekk seen royukaay. nga leen di wax loolu wax naa fekk yooyu. nga leen di wax loolu defe na loolu lu ñuy jàpp la. yow doo wax li nga war a wax li nga war a wax mooy boo ko mën tax nga baax. waaye jàkkaaru nit ñi dafa ne yow mën ngaa nax nit ñi. deuxième bay. est-ce que loolu moo tax jamono bu nekk ñu leen di jiiñ naan dañuy liggéeyal état ak dañ koy. waaye kenn amul jiiñ lu am la kenn sikki sàkk wut loolu yi. parce que fii Sénégal waxtaan wax dëgg ca la. waaw dëgg gi nit lu mu dégg luy dëgg xam na ko lu dëgg ku ne xam na ko. dëgg ku ne xam na ko lu dëgg ku ne xam na ko. gis ngeen ñoom lañ waroon a wax ñoom na état bi teg lii ci suuf coow li jaax gis nga réew mi kuy wax dëgg ak tàkkam itteelu la lu muy jëriñ Sénégal mu tàkk lan lay jëriñ nit ñi rayante bi lan lay jëriñ nit lu muy jëriñ par exemple ban développement lañu mën a jox ñun dara léegi loolu ñoom ñu am kàddu ñoom duñ toog wax ne lii ni ci Macky Sall deltu ginnaaw duñu wax ne siis bi nga xam ne mooy maa xam jàlloo na lii kii criminel la ana ban point la teg nañu lii la def ngir crime la parce que bala ngaa def crime da ngay jëf crime te yow li tax nga doon crime wër nañ ko ba sonn mënuñoo gis sax ne boo doon foo doon def criminel léegi nag li tax ñu bëgg koo def ab criminel fu ñu ko teg qu'est-ce qui se passe ba pare bëgg koo forcer ne ko mën jëli kay itam pexe yi mu am mooy dem ci mbokkam toog te ay mbokkam du ko seetaan te xam ngeen seetaanuñ ko ndax depuis 4 jours ña nga këram toog te ba tey takk der ñi ngi def la te démb c'est le minimum war naa présenté wu te ba tey defu ko te ba tey defu te état bi mënu ci dara tey jii kon waxee nopp kon bu nga xam ne dañ ko waroon a jël bu fekkoon jaar na ci yoonu normal dañ ko waroon a jàpp bi mu demuleew signé ji yóbbu ko kaso la waroon a jógee ñëw ci procès bi te boobu ba léegi yoonu normal moo mënta am foofu xam nga lu yoonu normal waaw ñu tuumaal ko viol mu bir na moo violé waaw ñu tuumaal ko viol docteur na ko yaa violé nday xa de njaay na maa ko dégg ndax Adji Sarr di yuuxu maa ko ubbi fekk ko mu def tubéy kese ba mu amee ca kenn ci ñoom xam nañ ko waaw am na fa ci ñoom ba mu amee ca ñoom bañ amee éléments yi yëpp toogutoon mu jaraloon leen lii te boobu jërulul kenn leen te kookee bu jamono boobee Sénégal bu na dama ne Sénégal gépp ne ko lu mu wax ñu ne ko waaw te boobu ay waxam amul ku ko daan weddi wala nga koy dindi man mii ci moom laa daan référé woo dama daan toog di ko déglu ba far daanaka bàyyi lu bari ci samay soxla te boobee jamono am na fu mu àggoon sama xol waaye bañ na dafa def ñu indi ay preuve yu wane ne dafa def la ma ndëkk a def ci sama xel diw ne ko maam ko waaye di la Ousmane Sonko mi la même chose bu ñu defee enquête bu fekkoon la koy révélé ci enquête am moom la ñu révélé ci enquête am amul ku ci am problème di ko défendre la ñuy njëkk a xalaat mooy kii gan dooyee di moo ko dab ba muy def lii gis nga doomu aadama moo dul moom la conscience am tranquille am mënta défendre lu dul dëgg gis nga ne nit ki nga gën a fonk gën ko aj teg ko ca kaw boo ko xëy dëgg ci lu noonu la ngay sikki sàkk mooy du moom boo demee ba ñu dëggal ne moom la sa xel di dem du dem ci maam défendre ko de la sa xel di dem mooy gan sàggane gan waaye di moo ko mën a dab ba mu def nii looloo tax lu mel noonu saa su ko nit defee bu état jóge ngir jëli ko problème du am du ko jëli sax nag danaa ko kaay rek parce que problème du am mooy ñëpp lesewu nañ ni kii nii ku ko bàyyi wut ak état mu yàq dëkk bi parce que dañu ko war a bàyyi ak état teg ko ci yoon kii nag dafa amut ak problème état moo tax nit ñi ne ñun bu doon suñu état la amal problème dañ koy ba mu dem ci ñoom mais amut ak ñoom problème ñoom la état mooy yéen politiciens yi en tant que politiciens yi ñun rapport de force la ñuy jàkkaarloo ak yéen ñoom nag ñoom li ñu am mooy seeni signature ak seen et cetera moo ñu jël jàkkaarloo moom Macky Sall li amul la njëriñ professeur Malick Ndiaye rahmatullahi alayhi waxoon na la ko ca bu yàggoon
ne la mbir saa soo ko dee topp te topp gi nga koy topp yow mi koy topp xam nga li ngay topp du dëgg waaye sa bakkan nga ci jiital ngir ne maanaam na la satisfaire aussi ñi toog itam xam ne yow li ngay topp dara yéen wu ci maanaam dëpp gi moo ëpp sutura ci bi moo ëpp sutura moo ëpp yërmande ci yow ci ngay wéy lii nag man dëkk bi gis nga ko sëñ Fallou gis nga ñëpp a ngi ne saraw nag te ñëpp a xam la xew waaw kenn waxut te gis nga saa su demee ba Sénégal wala sénégalais wala nit ñi am benn point ci attaque bi am dëgër laay da ngay gis ñu génn commencé kenn ku ne dëkk toog naan waaw jàmm gën ay buñ ne sëñ bi ne noonu bu ngeen fi naree indi aw ay ci ko seen kaw lay këpp ak nañu waxtaan ak Sénégal benn kenn mënu ko xar ñaar waaye fii wax yaa ngi gis situation bi di critique ci Sonko doo dégg ko yëkkati wala am te moo ne day jëmmi Sonko warul tax kenn di wax ku ñu wax da ngaa war a wax ngir Sénégal lu wér war a wax ngir Sénégal mooy wax ngir justice wax ngir dëgg waaye man nii ñu jël ni mbir yi ne cell ba mel dara xew dëkk baa ngi mel ab dëj dafay am amul kenn ko wax te fi ne wax fi ne nii ci lañ toll te it wax dafa jot sa wax bu ñu waxoon rek waxtu moment bii ci la gën a wéré ñii wax naa wax jotagul nag ak li fi xew daanaka jëragul kilifa yi ñuy wax ndax suñu waxee yu mere leen ma ne sëñ bi gis nga ba ñu ne Ousmane Sonko c'est-à-dire def nañ ay vérification xool xam nañu jotewut ak Adji Sarr dara ba Adji Sarr waxal ko boppam ba accepté na ma wax ji moo ko wax boobee la nit ñi waroon wax daan ay la yéwén na day doon topp dossier ki dikkoon ngir topp ci yéen dossier nee na lii moom waa ñëw na waaye deful dara beneen jàmbur mu ñibbi booba la wax jotoon fi ne wax day bëgg a weesu loo defee wax day bëgg a weesu waxuma la laaj jot waaye day bëgg a weesu jàpp nga ne de même dégg nañ Cheikh Thioro démb mi ngi wax lu mel noonu mais jàpp nga ne buñ jekkuwaatee président bi wala état bi buñ ko téyee ci benn côté ba nga xam ne daanaka li amoon 21 mars amaatoon na jàpp nga ne ñoom seen wax deeti na jariñ waaw man de maanaam da xam naa ne moom xaw ma dana jariñ xaw ma du jariñ waaye boobaa danañ wax xam naa danañ wax moom waaw waxtu woowu la wax da joon ndax gis nga Sénégal ñun culture générale bi ñu am ñun sénégalais ñi nga xam ne ñoo nekk ay porte de voix di wax ñoom dañoo jàpp ne wax bala ñu koo wax dañuy nekk ba état sonn waaye fekk état sonn moom wax jëru ñoom loolu mooy seen culture générale amoon na ay organisation yu fi taxawoon de ay kidis ak ay yeneen ak yeneen yoo xam ne taxawoon na fi waaw mooy wala wax xam nga kidis yorul kàddu di wax lu nit di def fii ñi fi yor lu kàddu guru koo xam ne nit ki da ngay wax ñu def loolu kilifa yi diine yi lañ kilifa yi ñoom ñoo am kàddu bu def leen ak baleen te loolu la nit ñi jaayante ngam kon yooyu du ay organisation yoo xam ne man mën na baax nag parce que réew mën a fekk ko fa xam nga waaye du loo xam ni day satisfaire nit ñi ci bu ngeen bëggee jóg bu ñu bëggee jóg ñu ne leen toog leen bu ñu bëggee toog ñu ne leen jóg leen ñu jëfee ko comme nañ ko waxee du noonu parce que loolu waxtaan ba jubóo dong la kii bi wax day wax ne point yi ngeen di waxtaane ci léegi ngeen di déggoo léegi ngeen di jàpp léegi ngeen di bàyyi mais si contexte bi mu taxawee woon tamit contexte bi nga xam ne jóge nañ ci 21 mars bi ak manifestation yu métti yi fa amoon ci lañ taxaw woon ngir jóg ne dañuy dox jàmm mais ñooña waaw indi wuñ jàmm ji kan moo indi woon jàmm ji xanaa xalifa yi wax waaw xulafaa yi ñoo indi woon jàmm waaw parce que ñoom ñoo am kàttan indi ko fa ndax état ba mu demee ba jaaxle xam nga ne kenn waxul waxi kidis après lii bu weesoo mooy xulafaa yi ñoo indi woon jàmm ji waaw jàmm ji nag ñun ku dul xulafaa yi mënu ko indiwaat parce que ñoom la nit ñi yaakaar loolu lay wax ji